مع الفرا والزحزح الفتانا وذكر والحكيم قد آتانا دعوته وقبلني ألانا قلب الذي حسدني فلانا له خطابي ورمشانا وذان لي عند العدا ما شانا لك أوجه هنا إحسانا فقبدا الفتى حسانا لك خطابي بحروف حانا لي بلا فراقي الألحان هديتنا ولم تزل رحمانا وقلت لي تقديم والأمانة أعطيتني الذي مع الأدرانا بشرت بالأوطان والأقران لي وأبت البشر والجيران كفيتني قوما حووا قصرانا لي تصفي الأمور والجنانا تهب لي بلا حنى الجنانا ضللت من في البحر قد آدانا والبر يا من بالنبي هدانا يشكرك اللهم يا من دانا كل به وبالنبي مزدانا نفيت عني قبل قتلا قانا وسيلاقي الوقت ودقانا جذت البحور رد لي ممانا من أحرجني مجانا بمدح من قد ألك السجانا مدح النبي المنتقى أقراني فثرت بشر جملة الأقران مدح النبي المنتقى أقراني فصرت بشر جملة الأقران حويت ما هو سابقون وجاءني قوم مرافقون مدحته وقاد لي أهلينا القائد الغر المحجلين محمد مكرم مكرم ذو حرمة محترم مغتنم دعوت حب من قرأ أقراني فصرت محفوظا مع الجيران مع توجه أذايا الباقي ذو الأراضين صبي والطباق خذت بمدح المصطفى محمد خير رضا إما فضل صمدي محمد ممجد مؤمل مفضل مجمل مكمل محمد ممجد مؤمل مفضل مجمل مكمل محمد أفضل خلق الله مطيع ومطيع الله دعوى قلوب المتقين الباقي بخير أهل الأرض واتباقي سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. رق هجاي لدقائق العلوم وللغوامض وصيرني فهم حتى أشاهد الذي قد كمنا من علمك قد يقل مثل
googu am na borom xam-xam ñoom ci seen gis-gis ba gis ne doomu aadama dafa développé ci golo daal di xëy doon doomu aadama nee nañ mistu googu mooy liiru golo yi nga xam ne mën nañoo wax ne li ci seen xam-xam ñoom li leen seen découvert wan nee na bu fekkee ne loolu lu wér la kon mistu googu ñooy liiru golo yooyu nga xam ne ñoo développé ñoom ñu jàpp ne golo yooyu ñoo développé doon doomu aadama gannaaw ga nag ci la sunu borom yabal jinne yi ñu ñëw dàqee fi mbindeef yi yooyu yëpp daal di ñëw nekk fi waaye bi ñu fi nekkee dañu fay nekkee woon ak yàq nekkee woon fi def lu leen sunu borom digalul ba suñu borom xëy daal di ne malaaka yi dem leen ngeen raafale àdduna jëlee fi jinne yi ci lañ leen raafale jëlee fi jinne yi fekk fa as njegamaar su ndaw soo xam ne ab liir la gone gu ndaw nee na ñu indi ko sunu borom ne leen bàyyi leen ko ci seen biir muy tàggatu ci jaamu yàlla Sëriñ Sàmbay nee na liir soosu nga xam ne ngone soosu nga xam ne am njegamaar bu jigéen la woon doonoon jinne bu malaaka yi di jaamu yàlla nee na day ñëw di sàgganu ñu kalaame kook sunu borom mu ne leen boo ko defee jël leen aw gilint daal di ko cay ñëw nee na ñu def ko ca mu daal am lu ko ca toppee mu am doom nee nañ mooy iblis mi nga xam ne alayhi laanatullahi lu yàq-yàq ci kaw suuf iblis moo ca ji wax yooyu nag am na borom xam-xam yu koy dajji waaye ngir junj daraja yonent bi rek xam la ne am na borom xam-xam yu gis ne loolu jot naa am laataa suñu borom tabaraka wa taala di wàccee doomu aadama ci kaw suuf ci la suñu borom sàkk Seydina Adama taxawal ko ci buntu àjjana nee ñu iblis bu ko rombaan fiiraange da koy dugg mu jàkkaarloog jëmmi doomu aadama nga xam ne booba dafa guñ ci ruum loolu la Sëñ Tuubaa naan wa aadamu baynal maa'i wa tiin nga xam ne booba aadama mu ngi ci diggante ndox ak suuf nee na bu ko iblis rombee day dugg ci buntu gémmiñ gi génne ca buntu suuf ba daal ne ko la in sullita alayya la asiyannak wala in sullitu alayka la ahlikan yow bis bu la yàlla defee sama kilifa doo ma digal lu ma def bis bu la yàlla defee mooy sa kilifa nag alag la laay def ci première minute bu ma yàlla defee mooy sa kilifa danaa la alag bu la yàlla defee ngay sa kilifa doo ma digal lu ma def doo ma tere lu ma def ci la sunu borom xamal malaayka yi ne leen danaa wàccee ci kaw suuf bindeef moo xam ne daf ma fay wuutu inni jaailun fil ardi xalifatan malaayka yi ne ko atajaalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dimaa wa nahnu nusabbihu bihamdik wa nuqaddisu lak suñu borom ne ko ne leen inni a'lamu ma la ta'lamun waaye ngir junj daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne Serigne Touba jàngalee nañu ko nu ne borom xam-xam yi dañoo wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñu maam Adama bi ko suñu borom sàkkee mu tooñ tooñaangeem loolu ba lekk ca meññeent moom moo ko suñu borom tere woon mu lekk ca nee na suñu maam Adama ci xeetu jégglu gu mu xam jégglu na ko boromam waaye boromam da koo tànqam jégglu gu toq ci xel bi mu jégglu ko yàlla tànqam la ko ba mujj xelam dem ci keroog ba ko yàlla sàkkee mu njëkk xippi bëtam dafa gis ca pere aras ay drapeau yuy folate ñu bind ca laa ilaha illallah muhammadun rasulullah nee na mu daal di ne waaw kooku muy booleeg turam xanaa bu ma ne ko jéggal ma ci darajee kooku dana ma jéggal daal di ne ko yaa rabbi inni as'aluka bi haqqi muhammadin lamma ghafartali yow yàlla maa ngi lay ñaan ki barkeb muhammad nga jéggal ma keroog bu suñu borom doonoon kuy jaaxle na ndax da ko caa tegal ne ko wa kayfa arafta muhammadan walam axluqhu ba'd yow ana foo xamee muhammad mi nga xam ne man mii boromam sàkkaguma ko Seydina Adama wëlbati ko àddu ne ko yaa rabbi innaka lamma xalaqtani wa nafaxta fiya min ruuxika rafaatu rasi fa raaytu ala qawaimi arshika maktubun fiha la ilaha illa allah muhammadun rasulullah fa alimtu anna allazi tudifu ismaka ila ismihi muazzamun indaka wa man daaka bi jaahihi istajabta lahu yow sunu borom keroog ba nga ma sàkkee ba ma ne xipp samay bët la ma njëkk gis mooy période aras laa gis ñu bind ca laa ilaha illa allah muhammadun rasulullah ma xam ne allahu moom mooy ki ma sàkk moom lépp muhammad ak ku mën a doon ku ñu sàkk la ma xam ne ki yàlla sàkk fonk ko ba jël aw turam ak turam boole kooka ku ca ñaan yàlla xanaa yàlla jéggal la nee na sunu borom ne ko wax nga dëgg jéggal naa la ci barkeem xamal ne bu du toon ak moom du ma la sàkk tere leen naa la ci saw xeet lay bokk waaye nag du ngeen dajee jamono ci ñu mujj lay doon moo tax sëñ Tuubaa naan ajdaaduhul fudala mattu bihi wa hawaw bihi min allahi fawzan bil ijabati naalu jamian bihi qabla alwiladati ma raamu bihi min muhimmatin wa haajaati najja bihi llahu nuuhan fi safinatihi wa jaahu kafa yaqubul baliyaati dafa njëkk wax sax ne bi jaahihi faaza bil gufraani aadamu min baadin hibaatin min anhaarin wa jannaati najja bihi llahu nuuhan fi safinatihi wa jaahuhu kafa yaqubul baliyaati daal wax ne yenente bi ay maamam yàgg nañoo xettaliku ci darajaam
kon dañuy jàpp ne kees gi nga xam ne moo def njariñal yonent bi Seydina Adama ko njëkk a décorosé moo ko njëkk a tijji laal waaye Sëñ Tuubaa lu mujj la daj te la gën a mujj gën a dund Seydina Adama moo njëkk a jariñoo kees gi nga xam ne moo def njariñal yonent bi moo njëkk a teg loxoom moom dajji ko jël la ne ca kaw waaye Sëñ Tuubaa nag dafa wax ne kulliyati mu'jizatun ta'aqqarat wa xayra xayraatin ladayka duxirat loolu lañ cay déggee mooy ndekete la mujj ca kees ga moom lépp la suñu borom jël may Sëñ Tuubaa te la mujj ca kees ga mën naa dàmbee loolu la ñëpp jël ba laal la nga xam ne kenn jotu ko woon a laal suñu borom tabaraka wa taala jox Seydina Muhammad jooju daraja tànn ko ci biiri tànneef nag ndax li tax Sëriñ Tuubaa xel mi mu am Cheikh Amadou Bachir wax na ci xelum Sëñ Tuubaa wax ne Sëñ Tuubaa bu dee am xel ku ko teel a am la ndéem mës na koo ñàkk te loolu moom moo ko bindal boppam wax ne walam azal munzu aqaltu taliba maarifatan billahi jalla taiba fa jultu bayna ulama wa awliya bi niyati wa amali wa qawliya kay laa yadia umri itaaba bi xusni zannin qaada lixtisaaba xatta nsaraftu aama aysachin ila xidmati xayri alaalamina zil ila Sëñ Tuubaa nee na ba ma amee xel ba fii may waxee ak yéen musuma denc di sàkku luy jariñ kon te bu dee sëriñ bi fii bu doon sama maama ma ne ba muy toll ci mbootu buñ ko tegoon foofu yi ñuy teg bu doon sama maama ma ne boot jaarale ko ci mbedd mu ni defee caaxaan nee na day baj ci sa gannaaw ba yow mi nga xam ne yaa ko bu doon sama maama ma ne boot doo jaar ca mbedd mooma da ngay tegg meneenu mbedd mu doog laa may jàmm bu fekkee foofu la sëriñ bi toll xam lu baax ak lu bon kon kañ la xàmmee lu baax ak lu bon te nee na walam azal munzu aqaltu ba ma xàmmee lu baax ak lu bon laa tàmbale di wër yàlla kon sëriñ bi ba muy wër yàlla bu doon sama maama ma ne ma nga toll ca bañ koy boot kon te nee na booba la tàmbale lu baax lu mu dégg di ko wëri suñu borom yonent tànn yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci biir ay tànneef wax ne wala qad karramna bani aadama kon suñu borom dafa teral doomu aadama yépp ngir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax bu ca génnoon rek teraanga jaroon ci biir doomu aadama yooyu suñu borom daal di cay tànn yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boole ko ci seen biir moo waral teraanga ja bu ca génnoon rek doomu aadama yi daal di toro ci biir doomu aadama yooyu yàlla teral pourtant ñi mu teral noonu bani aadama la wax te bani aadama am na ci ñu nar a dem safara pourtant yàlla teral na leen waaye teewul ñu nar a dem safara suñu borom daal ne fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'iri am na kuréel bu nar a dem àjjana ak li ma leen di teral danaa ko dolli yóbbu leen àjjana waaye am na kuréel bu nar a dem sawara ak li ma leen di teral jëf loon dëmmi doomu aadama waaye du tee ñu dem sawara ngir ñoo jëf la tax ñu yeeyoo dem sawara yonent bi suñu borom boole ko fariqun fil jannati kon geneenu tànn ngi noonu mu tànnaat ko suñu borom tànn doomu aadama yi am ñoo xam ne ay simple lañu tànn ñoo xam ne ay waliyu lañu ñi ay aqtaab lañu ñi ay nabiyu nañu ñi ay mursalun lañu tànn yonent bi sallallahu alayhi wasallam bokk ca boole ko ca al mursaluna geneenu tànnee fa ngi noonu mursaluna yooyu suñu borom tànnaati ñi ñuy wax ulul azmi boole ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam wa min ka wa min nuuhin min ka googu ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam lay dell geneenu tànnee fa ngi noonu waaye tànnaat ko nag muy xaatamul anbiyaa wal mursalina muy ki nga xam ne bu ñëwee ba dem kenn ku ñëwati daal ne yàllaa ma yónni dañ naan ko loolu nga wax sa bakkanu bopp képp nga ko teg waaye tegoo ko fenn dafa am ci jamonoy Mu'tasim kenn la ci xalifay julli ñi di doon ci Harun Rashid am jigéen ju ñëw daal ne yàllaa ko yónni nee na ñu jàpp ko indi ci xalifatul muslimin nee na ñu tëj ko ba fajar bi ñu ko indee mu ne ko yow da nga ne yàllaa la yónni mu ne ko waaw mu ne ko xanaa gëmoo yonent bi mu ne ko ah kay mu ne ko xanaa déggoo waxam ji mu wax ne laa nabiyya ba'di mu ne ko yonent bi nee na gannaawam yàlla dootul yebal kenn mu ne ko laa nabiyya ba'di la wax man laa nabiyyata ba'di waxu ko man jigéenu bi yonent la laa nabiyya ba'di góor la wax waaye man jigéen la xam nga loolu ay caaxaan la ki tappal am na ci koo xam ne it nee na daa mos na wax ne yàlla da koo yónni nee na bi ñu ko indee ci almaamun mu ne ko yàlla la yónni mu ne ko waaw mu ne ko ci kan la lay yónni mu ne ko yéen xaaroo leen ba ma xam ci kan la ma yàlla yónni yàlla damaa yónni ci suba gi ngoon gi ngeen jàpp ma xam nga loolu it ay caaxaan la yoo xam ne li muy tegtale rek mooy li yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax moom dara du ko teg am na it ku ñu waxoon ne yàlla da koo yónni nee na bi mu ñëwee ñu ne ko ana luy sa tegtal mu daal ne yet bi ma yor ñu ne ko yet bi yetul lu mu mën a mooy yetu Seydina Moussa wa almaamun ne ko yet yi mooy yetu Seydina Moussa wa mu ne ko waaw mu ne ko léegi sànni yet yi mu doon jaar mu ne ko yonent yàlla Moussa xëyul xëy sànni yetu di Firaaw ne moo ne ana rabbukumul aala yow neel ana rabbukumul aala ma sànni yetu yi man yooyu yëpp li muy tegtale ci histoire rek mooy ay tappale yoo xam ne jaam yi jëm nañu ko waaye dara du ci jàll yonent bi sallallahu alayhi wasallam li borom wax ne mooy xaatimul anbiyaa wal mursalin dara mënu koo dindi yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne boromam da koo tànn ci biiri tànneef daal di wax ne inna allaha xalaqa al xalqa fa ja'alani min xiyarihim
summa taqayyara al qabaila fa jaalani min xayri qabilatin summa taqayyara al buyuta fa jaalani min xayri buyutihim fa ana xayruhum nafsan wa xayruhum bayta suñ Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne yàlla suñu borom dafa sàkk bindee fi boole ma ca ña ca gën tànnaat ci biir bindee fi ay xeet boole ma bokk ca xeet ya ca gën daal di tànnaat ci kër yi nit ñi di ganee jamono muy néeg yi néeg ndey yeeg néeg bàyyi boole ma ca ña ca gën ci arab yi kon doomu aadama yi maa leen gën ci ndey gën leen ci bàyyi gën leen ay néeg yu ñu bokk mel na kat am na ñuy weddi ak a sikki sàkk ndax Yonent bi ñu gën ndey ak gën bàyyi naan ay waajuram a nga sawara waaye nun li nu Sëñ Tuubaa wax te lu mu wax dëgg la ko waxaat gannaaw ga moom ca àll ba Sëñ Tuubaa dafa wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf koo jagleel alhamdulillahi allazi qad jaada lii qad kaana lii summa bi xidmati nabii jaada lii xidmati ashrafil baraya nasaba wa xuluqan wa mansiban wa xasaba Sëñ Tuubaa nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maa ngi sant suñu borom mi ma jagleel may liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ne ko kooku kumu mu ne kooku moo gën bindee fi yépp aw askan muy ndey ak baay nen la gën leen fu mu bokk gën leen daraja gën leen lépp kon bu fekkee Sëñ Tuubaa dafa xasa wax ne Yonent bi nu gën lépp kon képp ko waxaat rek gannaaw waxi Sëñ Tuubaa moom say wax du compter dara daal di wax ne inna allaha astafa min waladi ibrahima ismaila wastafa min waladi ismaila bani kinanata wastafa min bani kinanata qurayshan wastafa qurayshan min bani hashim wastafani min bani hashim nee na suñu borom dafa tànn ci doomi ibrahima ya ku ñuy wax ismaila ci doomi ismaila ya mu tànn ca ku ñuy wax kinaanata ca doomi kinaanata ya mu tànn ca quraysh ci biir quraysh mu tànn ma ca ma bokk ci giirug bani hashim waaye tànn ma ca man tundum nag ma génne ca bani hashim doon yonent bani hashim kenn du ca yonent ku dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax albusayri ne ko lam tazal fii damairil kawni tuxtaaru laka al ummahaatu wal abaab ne ko ba dindi bi sosoo ba tey suñu borom ma ngi xool rek génération bu ñëw mu xool ko ca gën a sell rek daal ne coppet la gën a sell teg nee di la xaar rek kooka bu juree doom ya bari mu ne waat coppet kenn ka gën a sell teg nee di la tànn ci biiri tànneef ba nga ñëw gën a sell moo tax Sëñ Tuubaa mooy daal di wax ne alhamdulillahi allazi qad kaana lii ni ma ko waxee sànq summa bi xidmati nabi jaada lii xidmati ak li ñor yàlla daan ne yàlla jaamu ko de la digle wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li yaabuduni da ngeen ma jaamu yéen bindee fii jinne ak nit ndax loola doo nga tax ma sàkk leen daa de waaye waxul li ko ñor de jaamu googa lu ñu koy def ñun doo nga koy def wéet ca waaye yàlla du ko def ñun ñooy julli nun waaye yàlla muy julli moom su jóot a ko rukkoo kenn du ko dégg bàyyi laa yomi ñun ñooy woor moom waaye yàlla da dul lekk ba woor di ko ca fekk ñun ñooy natt asaka yàlla li mu yor ci alal ko yor moo la jox te asaka waru ci yàlla du aj màkka waaye yàlla lan lay def inna allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi nga xam ne yàlla néewut jaam ñi dem leen julli dana yéen jaam ñi fekk leen ñu ca julli ci yonent bi maag samay malaaka jiitu nañu leen inna allaha wa malaikatahu yusalluuna ñun ñaa nga ca ñun néewut sallu julli leen ca waaye ñun ñoo nga ca maag samay malaaka kon fekk leen ñu ca nga xam ne da koo def ba noppi doog ko digle kon loola ko bàyyi xel te settantal xam ne moo ñor yàlla yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne julli gii nuy julli boo fasee ci sa xol ne yonent bi ngay julli boo jullee ba sëlmal julli ga dara baaxu ci ab mushrik lañ lay tuddee koy bokkaale yàlla ndax yonent bi li muy baax kenn du julli daa jàpp ne yonent bi ngay julli kenn du woor jàpp ne yonent bi ngay waral waaye yooyu loo ci def rocc ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo doon julli tàmbalee ci sujjóot jëm kaw yàlla bëggut te dara taxut yàlla bëggut lu dul yonent bi mës a julli nii amul benn raison lu dul yonent bi mës a julli nii donc nga tax yàlla du d'accord boo doon woor tey tàmbalee timis jëm kaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mës ta wooree noonu yàlla du d'accord amul benn raison bu tax lu dul yonent bi mës a wooree nii te fi mu ne boo doon julli ba julli ga di mat te tuddoo ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noddu ga da nga ko ca tudd moo tax sarsari wax ne alam tara anna la yasihhu azanuna wala farduna in lam nukarrirhu fihima xanaa gisoo ne kenn mënta julli farata gu mat wala nga nodd gu mat te tuddoo ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam pourtant yonent bi képp du rasulullahi booy wax nodd gi da ngay wax ashhadu anna muhammadan rasulullah te pourtant boo ne woon isa rasulullahi xëy na nga wax dëgg
waaye boo ko waxoon nodd ga fi mu ne baaxut bu subaa danañ ne bilaal bi kat nañ xool ba xam commencé wut am problème wala déet te pourtant dëgg la wax de waaye yàlla bëggul jooju dëgg yàlla dëgg ji mu bëgg a dégg mooy ashhadu anna muhammadan rasulullah dëgg joo ko fa tegal moom dëgg yàlla bu ñëwee day folli jëpp dëgg kon loolu boo ci settantelee xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñor yàlla mudd sax dañ lay wax comme muddum nabi sallallahu alayhi wa sallam pourtant mudd ku ne mën na koo natt waaye dañ naan la comme muddum yonent bi boo nattee muddum Moustapha Saliou Sow yàlla bëgg ndax muddum yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la bëgg moo tax nag sëñ Tuubaa bi mu xamee lépp xam ne bindee fi lu ñu daw jëm mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan ne raamal wara nayla fadlin musriina lahu wal fadlu inda rasulillahi qarraaru kilta yadayhi laha saayun tulazimuhu bazlun wa basun liman laanu wa man jaaru daa daw dubli loxo ndeyjoor ba pourtant yonent bi li muy nekk njëriñal bindee fi loxob ndeyjoor ba daa am lu muy def loxob ndeyjoor ba ay may lay joxe waaye loxob càmmooy ba moo ne yaminu nabi fiha ataya lisictida waaye yasaaru nabi fiha xafaaya lisictida ndeyjoorub yonent bi li muy def mooy day joxe ay may ak yu baax waaye càmmooyu yonent bi ku fi indi yare di ko wala ku fi indi lu yëllut nee na càmmooyu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo lay dàq nga def bi ko sëriñ bi xamee li mu njëkk a def diggam ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy jaayante moo tax may wax ne yoonu murid ku ci nekk te jaayanteegoo da nga mel ne ku dugg ci stade bi ne ci joueur yi nga bokk waaye ca touché ca baata touché nga toog rek di seetaan ab amateur nga rek di seetaan waaye bokk ko fekk jébbuloo ko aslamtu nafsi ci yoonu murid bi bokk ko ma da ngay seetaan rek bu yomal xëyaamee nii la joueur yi di rombee di dugg ci bis bi mu leer la ne bokkoo ci équipe bi noonu la murid yi rombee dem dafa am ci borom xam-xam yi bu ma jumul Cheikh Moustapha Diop kokki la mu ne yoon wi buñ ko joxaatoon ne ko tuddal yoon wi wutal ko tur nee na buy tëfli ci nopp bi tariqatul mubayaati la koy tuddee yoonu jaayante nga xam ne sëñ Tuubaa moom boo ko neexoon bañ a jaayante ndax li ko dikkal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca azal la ñu ko tànne woon def ko waaye nee na awwalu mabtada bihi alqadimu taalluqun bi man lahu taqdimu wa azhara alxidmata ama jeysasi wa qalbuhu admaraha min asasi nee na man sëñ Tuubaa fi ma njëkk a tàmbalee sama mbir mooy damaa dem wutib sëriñ ñu ne ko kuy sa sëriñ mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laa abtaxi gayra nabi wasila wa fil ida wajjaha li jamila nee na man sëñ Tuubaa defuma gis mukk may sàkku wenn wasila wudul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy nekk gànnaar rafetal gi mu daan doxale diggam ak Cheikh Sidiya ba taalibé Cheikh Sidiya yi jàpp ne sëñ Tuubaa day taalibé Cheikh Sidiya tuxu yooyu muy tuxu ba sëriñ bi la gàntaloon ne ko du ànd ak moom ba ñuy mu baasatante seen mu baasata yooyu sëñ Tuubaa taalibé Cheikh Sidiya yi dañ ko bind ab lettre ne ko nun de yaanu gën a xam tasawuf yaanu gën a xam ndigalul sëriñ ni mu fooree lu tax sab sëriñ Cheikh Sidiya digal la nga lànk sëñ Tuubaa bind lettre laa di leen leeral ne yéen ci seen jëmm da ngeen a umpale waaye seen sëriñ boobu ci boppam xam ne na du ma taalibé man daal ne ku dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam matuma ab sëriñ daal ne loolu kat xëy bu ma benn sëriñ de yonent bee ma jàpp di ma tarbiya ak a tarqiya ak a tasfiya ba mujj mu araam ci man ma deltuwaan ko gannaaw dëgmal rek laa sañu def ma daytu lillahi bila tawaqqufi wa aiqi anhahu rabbi biqifi yoonu yàlla moom avance laa ci am waaye amatuma ci arrière lépp lu nar a taxaw sama kanam comme obstacle yàlla lay fëlëg ne la stop nga stop mu ne la ba ahmadu jàlla dara dootuma dox sama diggante ak sama borom xamal leen ne leen du ma taalibeb Cheikh Sidiya yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek mooy sama sëriñ man sëñ Tuubaa baayaatuhu bi fuaadi hiina lam tarahu ayni wa aqdimuhu lillahi muftarida nee na yonent bi ba may jaayanteeg moom booba ci xol laa fas rek waaye samay bët sax gisagu waaye dem na ba tàqalikoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sëñ Tuubaa dootul tàqalikoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam danañ ci ñëw ci kanam daal di wax ne ubayiul yowma rasul al mustafa bi xidmatin wa asalullah al wafa waahidullah ala axzi alkitab wa xidmatin lil mustafa babi sawab ahaqi jumlati lwara bi xidmati bin nazmi wa nasrin ka sihab nee na ba may jaayanteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fa ma nekkoon day ku fa nekkoon doo xalaat jaayante ñu ne ko foo nekkoon mu ne aji ndoxandéemu laa woon nekkuma ci samay kër gisuma woon dëkkub Touba gisuma woon Cheikh Abdoulaye Ahad mi sama njaboot gisuma Cheikh Ibra Fall ak sëñ Sa Dieng ñu doon samay taali wéet fa lool waaye dëgmal boromam rek tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba damay wax ne mutasawifoon yi ak ñiy jàngat wàllum tasawuf war nañoo bàyyi tasawufu Baxdaad bi ñuy topp di jàngat ak di ci jël temps te jël tasawufu sëñ Touba bi concentration sëñ Touba ci yàlla dañ ko war a jàngat te bàyyi bopp junay di bii nga xam ne expiré na jàpp ci bopp sëñ Tuubaa bi ndax sëñ Tuubaa concentration bi muy am ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am mawaqif yoo xam ne boo ko jàngatee xam ne loolu képp doy na ñu xam ne sëñ Tuubaa amul kenn ku mu yemal ci li yàlla bi ci concerné anhum boo ayda safinati nee na mu ngi mel ne nga dugg ab saxaar démb ñu daggal la ticket tey nga ñëw bëgg a duggaat ca saxaar ga dellu fa nga demoon tey
ci même ticket bi nga xam ne moom nga dagge woon dem ba xam nga ne ticket ba mënu laa yóbbu tey nee na bokk ak sëñ Tuubaa jamono ba suñu borom jox na ko nee na noonu la demee sëñ Tuubaa wax ne zahara lii anna rasulullahi wasilati qat'an bila ila ilahi nee na fes na bu wér leer na ma nañ ñi ne man sëñ Tuubaa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dong mooy sama wasila daal di wax ne keroog ba Cheikh Ibrahima Fall di jébbulu si sëñ Tuubaa ba Cheikh Ibrahima ku mel ne sëñ Tuubaa la preuve bi dafa leer muy doo gis ci doxkat yeeg jàngkat yeeg gëstukat yi catégorie boo jàpp ne sëñ Tuubaa am na ca morom xoolal ka ca gën a doué ka ca gën a avancé ka ca gën a ëpp lum gëstu tegal ko sëñ Tuubaa ne ko ndax ku mel nii kii mës na ko mu gënal nu sunuy ndey ak sunuy baay sëñ Tuubaa yemul ci yonent bi gënal ko ndeyam ak baayam dana yonent bi bu ko dara naroon a laal ma joxe suñu Mor Anta Sali soxna Jaara ak Cheikh Abdou Lahad ak doom yëpp nee na yonent bi dara bañ koo laal kii foofu la toll moo tax ci ngay xamee ne niveau yu bokkul sëñ Tuubaa kenn dabu ko ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na deretu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu naroon a génn nee na naa joxe sama njaboot gépp te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam deretam du génn moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di wax ne bëgg gi ma bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg gi ma waroon a bëgg doom bëgg yonent bi da koo far jële ko fi bëgg gi ma waroon a bëgg alal bëgg yonent bi da koo far jële ko fi xam nga kiy comparé bëgg damaa bëgg yonent bi ba mu gënaloon ma sama alal muy bëgg nga yonent bi bëgg alal waaye yonent bi la gënal sëñ Tuubaa nee na nag moom bëgg alal existeetul moom kon kooku kenn dabu ko ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom tegul yonent bi teg alal wala muy teg ndey wala muy teg doom déedéet kooku kenn dabu ko ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon ñu xam ne sëñ Tuubaa bi mu jaayante gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba jaayante gi mat li ngay gis yëpp sëñ Tuubaa di ñaan yonent bi naan may ma siyaare ji Madinatu Munawwara yooyu yëpp jàppal na ci mu njàlbeen waaye li mujj sëñ Tuubaa gi yonent bi dawuñu taqali ko loolooy li wér dafa mës a tudd yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am ko toog ci jotaay bi fi duy rëcci sëñ Tuubaa tàng lool daal ne bàyyi leen fu may seen xel yi nekk fii fi jotaay bi ma koy tuddee loola jëpp boppam lay junj dama bëgg fu ma koy tuddee ci seen xel yi nekk fa ma koy tuddee moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na ku ñuy wax sëñ Mor Warax ci mag ñi la bokkoon dafa ñëw ci sëriñ bi di jàmm santeeg moom ba yàgg ne ko ana naka nga tudd mu ne ko Muhammadu xam nga Mor mooy Muhammadu mu ne ko ana sa waajur wu góor nu mu tudd mu ne ko Abdullahi mu ne ko ana sa waajur wu jigéen nu mu tudd mu ne ko Aminatu mu ne ko foo dëkk mu ne ko ñu napp mu ne leen waaye maxduumina googu aajowoon ñu napp mu ne leen waaye maxduumina googu aajowoon ak leeral daal ne maxduumina gi ci lool dem na ba bis maanaam coono yi jàpp ma ci liggéey bi ba bu fi doomu aadama di toll di xaddi mën nañu wax ne bu doon sëñ bi dana xaddi foofa la toll nee na waaye yenente bee mu ñëw wax ma kàddu goo xam ne labal na mboolem liggéey ba mu ñëwee da ko wax ne ko maa ataytuka hazihi l marra illa li ushhidaka ya qadimi bi annaka ahabu ilayya min zaati nafsi jërëjëf nga xam ne jërëjëf bi sëñ Tuubaa bay na xaw se ni la ko def ngir xam ne jërëjëf bi yokku ko yenente bee ko waxee nii sëñ bi bindee ko nii yow sama liggéeykat yow yenente bi yow sëñ Tuubaa yoon wii de dara andiwuma dara dama bàyyiwut àdduna lu dul lii mu may ñaanal bu ma gisee ku ma koy ñaanal te ma xam ne lii tax bu ma koy ñaanal du ma ko bay loola tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal ne diini ya xubbullaahi ma xubbi lazil ida qama li walil munajama bila azan aw qadari nga xam ne bëgg gi mu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa dem bay wax ne mooy diineem dafa wax ne mooy diineem te loolu am na ñu fi jaaroon di wax ne yàlla ci boppam bëgg yàlla mooy seen diine waaye sëñ Tuubaa dafa xam ne jàll ci yàlla directement ci jaaroo ci yonent bi lu mënta nekk la moo tax sëñ bay jaxate ne murit bu ndaw dëgg boo nee yàlla xel ma gëlëm ngir bëgg caa jug jëm bàyyi sangam te nag du ko mën yàllaa di ab sangay yàlla baaga di goj te yoona di dëgg booxul ñàkk xam akaba murit bu ndaw dëgg boo nee yàlla xel ma gëlëm ngir bëgg caa jug jëm bàyyi sangam te nag du ko mën yàllaa di ab sangay yàlla baaga di goj te yoona di dëkk booxul ñàkk xam akaba nga xam ne sëñ Tuubaa dañoo bëgg a leeral ne yenent bi kenn du tëb ne bëreet dali ca moom day fa am wasila muy yenent bi sallallahu alayhi wa sallam moo lay yóbbu ci suñu borom moo tax ñi doon wax naan awma diina ju dul bëgg yàlla sëñ Tuubaa ne awma diina ju dul bëgg yenent bi ma ndax booba daa xam ne yàlla lu tàng la kenn mënta tëb dali ca waaye dafa am adaptateur lu la koy woyofal moom la sëñ Tuubaa wax ne loolu yenent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu di jàngale bu set boo xam ne sëñ Tuubaa daal di dem ba sëñ Tuubaa nu ne misaale ko bëgg gi mu bëgg yenent bi daal di wax ne sakirtu min xamri mahabbati nabi fala azalu fistana bi mutin daal di wax ne man day bu fekkoon bëgg yenent bi kaasub sàngara bu ñuy mandi la man sëñ Tuubaa mandi naa ca man sëñ Tuubaa daal di wax ne kon nag tagg gi ma koy tagg dootul dog mukk man sëñ Tuubaa nga xam ne tagg gi muy tagg yenent bi sallallahu alayhi wa sallam
ba bis bi fi sëriñ bi jógee ci zahir bis boobu sëriñ bi bind na xasida nga xam ne jaayante ga mu jaayante woon dara tax ko ca génn bis bi fi sëriñ Tuubaa jógee bind na xasida kon sëriñ Tuubaa léppam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne muhammadun zikruhu unsi wa mafraxati wa nuuru qalbi wa aadai wa raaxaati wa huwa rajaiya fi daarayni yaxduruni inda ixtidaayi wa qabri wa qiyaamaati sëriñ Tuubaa wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tudd gi ma koy tudd moo may wéttali tudd gi ma koy tudd mooy seral sama xol tudd gi ma koy tudd mooy leeral samay cër mooy leeral sama xol daa di wax ne tooha sururi sarmadan wa jannati anil mamaati wal aza wa junnati daa di wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy sama mbégte man sëñ Tuubaa daa di wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy sama ajjana man sëñ Tuubaa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo may fegal dee man sëñ Tuubaa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ma demoon sax ba loolu ñuy wax faatu dal ma damay tabbi ajjana directement ci barkeem moom sëñ Tuubaa dara doyu ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu dul tabbi ci tabbi ci jiba ndax da koy ñaan naan ko nag ma tabbal ci jiba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye ba mu ko amee dafa wax walajtu fii jaybi nabii taaha salli alayhi summa zidhu jaaha tabbi naa ci poosu bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jiba yow sunu borom dollil darajaam moom te julli ci moom te dolli darajaam ndax fu daraja yonent bi dolli ko yonent bi sëñ Tuubaa ay darajaam dolli daa di wax ne sammaytani muhammadan rabbi fakun daaqilani fii jaybihi bi lafzikun booba day ñaan boromam tàbbal ko ci jibay yonent bi ne yow yàlla lijjanti nga ba ma tudd muhammad waaye fexeel ba ma ne ca jibay muhammad suñu borom may ko mu daal di sant boromam xamal ko ne ko may gi nga ma may ma tàbbi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa zahaban wa fiddatan wa xayr daa di wax ne bëgg gi ma bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo dem ba fàtteloo ma mën a doon rek moo dem ba fàttaloo ma or ak wurus moo dem ba fàttaloo ma ay fas yu rafet bu doon jamono tey mën nañoo wax ay 4x4 ak Rolls Royce nga xam ne nee na bëgg yonent bi moo ko fàttaloo ahmadu man saara nahaari layla bi xubbihi waxat ada al layla maa ngi sant ki nga xam ne bëgg gi ma ko bëgg daf maa yóbbu ci xaal boo xam ne xàmmeetuma bëccëg ak guddi ngir waxtu wane maa ngi ci moom guddi maa ngi ci moom bëccëg maa ngi ci moom bi ma yan saa fu aadi xubbahu anil wara xubbul wara fa kayfa la wa minhu ma xustu jara nee na sama xol day dem ba fàttali ndekete am na keneen ku am ku dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu laaj ko lu tax mu ne naka lay fàttali ko amu kenn te lépp lu ma am amee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon bu ma fàttali ko ne am na keneen ku dul am ku dul yonent bi daa mel ne dootuma gor man sëñ Tuubaa daa di wax ne man sëñ Tuubaa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lépp loo xam ne nar na koo gàllankoor ci aw dégg wu tànkam nar a joggi wala lu ko nar a lor nee na ma dal man sëñ Tuubaa nee na sama lex bii day bu yonent bi naroon a joggi ci aw xal wala mu naroon a jéggi ci aw dég danaa lal sama lex bi yonent bi joggi ci sama kaw lex dég bi bëtt sama lex waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam du ma nangu mukk muy joggi ci nga xam ne bëgg gu nit mës a bëgg yonent bi te sëñ Tuubaa fekkewu ko ba sëñ Tuubaa ñëwee romb na ko bay di dem te kenn mënu ko ca dam ndax sëñ Mustafaa am sëñ Saaliwu laa dégg mu nettali nee na sëñ Tuubaa bi mu jaayanteeg boromam wax ne sama deret ak sama ahli wa awlaadil fidaau lahu abdan qadiman lahu muskaana li sanada suñu borom nag da dul nangu ngay wax di sànni suñu borom lépp loo wax dalay nattu ba xam wax di dëgg la ci yow waaye bi suñu borom nattoo di gis na ne sëñ Tuubaa li mu waxoon dëgg sëñ Tuubaa dem ci tukkib géej gi di tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallama daal di jaayante ne du bind turu yonent bi ak turu yàlla lu dul daajoo xam ne dafa wuteeg daa ji muy bindee jëne
ba mu fees dell ak wurus ak or ak xaalis sëñ Tuubaa ci junnil képp jox ko ne ko nga toog ba déwén mu toog ba déwén sëñ Tuubaa nee na am réew ñu duyal ma ko ba mu fees dell ak or ak wurus nee na ma siyaare ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na tàggkat yi dégg nañu arab tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam nu ne waaye sëñ Tuubaa moom anam gi muy tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom dong moo am xereña boobu ndax dafa am lu ñuy wax baxru rajas nga xam ne borom xam-xam yi arud yi dañ koy tuddee ximaaru shuara yi mooy mbaamu woykat yi ndax woykat bu jug war ko waaye sëñ Tuubaa li ëpp ci li mu bind baxru rajas la ko bind waaye day jàpp baxru rajas moom amutoon benn valeur dañ bay jaxte naan bu jàppee ku tuutee tuuti bay tolli ni karan mu soppi ko ab tokkal bu rëy yub jegeen sëñ Tuubaa nee na ku tuuti lay bañ a gis bu la yokkee da ngay toll ne gële baxru rajas googu kenn nawloo wutoon la sëñ Tuubaa jàpp di ci bind ci la bind nuuru daari danañ fàtte ne ndeke biddiw mës naa am daa di wax ne bant bu nu samp mu gudd lool ku naan bant bee ko gudd garab ga ñuy wax garabu gron dafa néewut waaye garabu gron ku ko gis dootoo gis dara lu gudd bu ñu wax ndox mu taa ci buntu kër gi booba géej ak dex dafa néewut waaye géej fu mu nekk kenn dootul gis ndox mu taa daa di xamal leen ne leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ngeen koy tëkkale ak fi ngeen koy xalaati àggul foofu sëñ bi xamale ne tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa mel ne lu jom daa di wax ne lakin wana dëhru an amdaaxihi shuara wan yal asaabii an massin li jirmi sama daa di wax ne ñiy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañoo lot mooy yëkkati sab loxo ne da ngay laal asamaan xam nga ne sagu ngay def waaye xam nga ne boo yëkkatee sa loxo doo mës a jot asamaan bu fekkee ne sëñ Tuubaa daa jël tagg yonent bi misaal ko daal ne moog yëkkati sa loxo ne da ngay laal asamaan a yam daa bëgg a wax ne kon tagg yonent bi kenn mënu ko ba jot ak waaye moom moo wëlbati ko daal ne moom tagg na ko moom tagg woo xam ne saf na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu li muy tegtale ci déggin mooy kenn mënu ko man dong maa ko man ndax tagg yonent bi jomb na ni laal asamaan jombee ba noppi wëlbati ko ne man maa ko tagg man loolu mooy kenn mënu ko maa ko man madaxtuhu madaxan la daa maa yomba madaxtuhu inda unaasi galwa madaxtuhu yu bari la te madaxu googu la sëñ bi dàq ne kenn mënu ko waaye saxal na ko ci boppam mooy kenn mënu ko man dong maa ko man ndekete yonent bi kenn mënu ko wax lu ko saf ku dul sëñ Tuubaa li muy wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam da koy jàll saf ko lool moom yonent bi ba saf boromam ba mujj boromam ne ko bàyyi tagg gi dafa mujj araam ci yow wax naa ko sànq lahu kitaabi wa alayya harrama tarkal kitaabati wa kulli karama dama wax sànq ne baytub sëñ Tuubaa bi nga xam ne lu waay mës a wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam benn bayit boobu dajale na ko kenn mënta wax lu ko génn wa huwa akmalul wara xalqan wa xulqan zahara wal mislu qattu lam yura walan yura fi shiyam fi kallimi barke borom Tuuba
lépp daal ne wa huwa akmalul wara moo gën a mat ci bindeef bu fekkee soxna nga def goroom it yeneen ci bee ca gën a mat bu fekkee ki nga dëkkal yeneen ci bee ca gën a mat bu fekkee fas wi nga yor di jëflante moom jëflante bu rafet ba fas wi mujj di la miin yeneen ci bee ca gën a mat nga xam ne lépp lu téere yi mën a wax ci jëflante yeneen ci bi chamaa'il bind bi moo tax lépp la dajale wa huwa akmalul wara yemu ca waaye xalqan ci bind wa xuluqan ci jikko bu fekkee bind lu ñuy misaal ci bakkan bu rafet ak nopp bu rafet ak baxin bu rafet nga xam ne àdduna li ñuy wax wàllum bës ak soo bis ak lu demee noonu ci wàllu soli nag ci wàllu xew ak ci wàllu lu mu mën a doon Sëñ Tuubaa ne yeneen gën a mat laali jëm waaye waxulu xan ci jikko loolu kenn mënta wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Sëñ Tuubaa xam le ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën ko ad wax ne an na yashukku ahadun fii kawni rasulina al muxtaari fawqal kaw ku am xel naka lay sikki sàkkane yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxuma laa bindee fi waaye dënd bi ci boppam bu fekkoon ne luñ mën a misaal la yonent bi da ngaa toog dënd nga xam ne ku ne ci dënd bi yonent bi sikki li tax Sëñ Tuubaa raw góor yàlla ci wàllu sa daraja ak fi nga toll la ñoo xam ne ba ñu bi kon moo tax Sëñ Tuubaa waxut loolu Sëñ Tuubaa dafa wax ne mulkul alil baaxil qadim jaalani asna qadim liman lahu fadlun yadu wasaanani fi qadim daa man kat liggéeykatu bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doonum mbindaanam lay puukare woo man Sëñ Tuubaa te mooy daraja ji gën a rëy zalika fadlullahi yutihi allazi yashaahu wa qaala li qul bi lusi man Sëñ Tuubaa jël naa doon liggéeykatu bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam utiitu xubbal Mustafa wa aktafi bi zaaka fal mu'ta kafaafan yaktafi Sëñ Tuubaa nee na bu gaa yi xëccoo man jël naa bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sama cër nee na loolu doy na ma waaye ku ñu jox lu doy da ngay doylu ndax bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy cër bi gën a màgg Sëñ Tuubaa ñëw fekk ñu daan dànkaafu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci di ko toppandoo ak di ko yëjj ak di ko ñaawal guerre bi jàll na junni at ak nangam waaye bi Sëñ Tuubaa ñëwee daa jël ak cëram mën nañ coo tudd ku mel ne Musaylimatul Kazzaab nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay jógee mu commencé laataa Yonent bi di fi jógee sax mu commencé moom it ne yàlla ko yebal di créer alxuraan yi boppam di sosol Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne moo ko boole ci nubuwa gi ne ko maag yow a ko bokk naan alfiilu mal fiilu wa ma adraka mal fiilu zu qurtumin tawilin loolu boo ko déggee xam ne amul xorom bi Sëñ Tuubaa ñëwee da koo dànkaf wax ne Musaylimatul Kazzaab bi day juum na juumte loo xam ne zalla Musaylimatu xiina jaara man fi sama wal ardi lan yu jaara zillata man wastal mala taxawata wa baala uryaanan wa jahran darata nee na Musaylimatul Kazzaab bi day juum nañ juumte loo xam ne kenn mënu koo misaal ñu ne ko nuñ koy misaalee mu ne fekk mbooloo mu taxaw nga ñëw futti say sër ñu ne déetawaay nga faroxal ca kaw ñu ne déetawaay nga dem àll ca digg mbooloo ma daan ne noonu la def bi mag ñi gisee loolu dañoo jël mbind bi indi ko ci Sëñ Tuubaa ne ko Mbàkke sa xalima dana yuut lu mel nii mu ne leen maa ko bind te bu leen ko sikki sàkk ku xamul war maay Yonent bi sama xalima du xam sa war ndax sama xalima dafa amee borub tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu amee borub tagg Yonent bi noonu la amee borub toroxal kuy def Yonent bi morom daa di wax ne moom Sëñ Tuubaa alam tara anna allaha axza bi kaydihi Musaylimatal Kazzaab isja wa shabaha daa di wax ne nag sayatruduhu abdul ilahi wa jaarihi xadimu rasulillahi tardan musaffiha daa di wax ne Musaylimatul Kazzaab bi day da doon toppandoo sama waaji ne day jéem a indi alxuraan ju bees daa di ne waaye liggéeykatu bi Yonent bii di Sëñ Tuubaa nee na bu ma ko fa fekkee dinaa ko dàq ni ñuy dàqe ab dof nga xam ne nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn du yëkkati ab safaan jëmee ko ci moom lu dul ne moom Sëñ Tuubaa dana jaamaarloo ak yow nee na képp koo xam ne def nga ci sam xel ne da nga mës a daje kenn koo xam ne moo Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loo daraja nee na
kooka bu ñuy wër ku weddi lislaam génn ci lislaam sëñ Tuubaa nee na jàpp kooku bu mu la rëcc man zanna annahu yulaaqi ada yumasilul muxtaar fa huwa alhada képp koo xam ne jàpp nga ne da nga daje ku mel ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bu ñuy xool ku bàyyi lislaam wàcc ko sànni ci àll ba nee na yow moomu jàpp ne da nga daje ku mel ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam yow moom yaa def loolu nga xam ne sëñ Tuubaa liggéey boobu mu liggéey woon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci géej mën nañoo jàpp ne liggéey boobu yépp li ko waral du dara lu dul jaayante yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak bëgg ko rek te bañ a deltu gannaaw ca jaayante ndax dafa jaayante woon ubaayi'ul yawma rasulal Mustafa bi xidmatin la wax bi xidmatin googu moo ko yóbbu ci dem ci tukkib géej gi wa azhara al xidmata ama jaysosi wa qalbuhu admaraha min asasi nee na liggéey bi xolam ama asasin la ko làqoon waaye ama jaysosin la ko génne mooy 1301 ak 1313 daana ca la génnee liggéey bi nga xam ne sëñ Tuubaa bi muy dem ci tukki boobu liggéey boobu mu fa liggéey nga xam ne fukki la liggéey Baay Muhammadul Xayri Jaxate fa wax ne sëñ Tuubaa bu yowmal xiyaame ba sunu borom taxawal jaam ñëpp nee na bu booba mbooloo mii ànd ak sëñ Tuubaa booba sax day nettali xisab sëñ Moodu Maxtaar Mbay ba bi mu ñëwee gànnaar fekk fa sëñ Tuubaa taalibe yi di ñàkk lu ñu lekk ba nga xam ne dañuy dem di yalwaani sëñ Tuubaa nee na ku yalwaani da nga dem sawara ba mujj am na koo xam ne mooy jaay ak xéewal sëñ Tuubaa day yebal mag ñi ne leen nee leen ko nañu lebal lu ñu dunde bu jëmmi sëñ Tuubaa ji defalee Cheikh Ibrahima Fall lii mu ko defal defal maam Cheikh Anta lii mu ko defal defal borom Daarul Muxti lii mu ko defal seen kër ya dàquk tabaski ba noppi borom Tuubaa nekk ca njaareem nekk ca gànnaar moo ki taalibeem ñuy lebub añ sëñ Moodu Maxtaar Mbay nee na loolu mënu koo muñ te booba ak gan la fa di doog a ñëw nee na mu ñëw joxoñ sëñ bi ne ko man de Mbàkke jaaxal nga ma nee na sëñ Tuubaa ne ko Moodu Maxtaar ana nu ma la jaaxale nee na mu ne ko laataa maa ñëw fi yow jaar naa kër bi borom Daarul Muxti këram gaa ngi mel ni ak tabaski laataa maa ñëw fi yow jaar naa ca kër maam Cheikh Anta këram gaa nga mel ni ak tabaski jaar naa Ndar ca kër Cheikh Ibrahima Fall këram gaa nga mel ni ak tabaski yow mi nga xam ne yaa leen defal loolu nga nekk fii ci tumuranke yàgg ñi nga àndal amoo leen sax lu ngeen xéwloo ba di ko leb loolu damaa jaaxal nee na sëñ Tuubaa daane ko cim Moodu Maxtaar mu ne ko Mbàkke mu ne ko njëkkee ñooñu yor nañu dara ñooñu de damaa xeeb la ñu yor ba ku ma ci seet si la may njëkk a def ak yow mooy tibb dolleel rek ku lay dolle xeeb ne la nga yor Moodu Maxtaar mu ne ko Mbàkke mu ne damaa bëgg balaa ngeen a jéggi dexu ñukk gii ngeen àgg ci yàlla loolu laa leen di doyee waaye du poñatum àdduna Moodu Maxtaar mu ne ko Mbàkke mu ne ko bis penc ba yow ma la xiyam bu ñu fa demee wala yu yàlla mës a dénk jamono dana la woo ñuy natt say àndaar di natt say jëf yu baax bu fekkee da ngaa mat la nga doon suñu borom dana la boole jëmm ju neex làmmiñ xëy gëtt gu neex di la tagg ba nga ne yow yàlla xanaa lii mooy àjjana ja ñu diggoon tagg yi neex na lool suñu borom ne la lii du àjjana waaye min muqaddamatil jannat lii mooy laataa ngaa dugg àjjana nee na bu fekkee dañoo natt say àndaar matoo la taxoon suñu borom dénkoon la jamono nee na suñu borom dana la boole jëmm ju ñaaw làmmiñ mu di la tànc di la wax kaddu gu ñaaw ba nga ne suñu borom xanaa lii mooy safara sañ ñu daan wax ci àdduna nee na suñu borom ne la déedéet lii kat min muqaddamatin naari lii dañ la koo defal mu njaal beenu sawara ga nga war a dem waaye sawara àggagoo ci sëñ Tuubaa daal dina sëñ Moodu Maxtaar bis booba bu ñu ci àggee damaa bëgg ngeen xam ne wala wu ñu tudd day jug damaa bëgg bis booba bu ñu fa àggee bu ma dara tax a jug te sama toog waaye ba may toog daal na ko bis booba de bu ñu tuddee ba tudd sama tur ba ma bëgg a jug nee na yeneen ti sallallahu alayhi wa ridwaanu ku ñu tudd yaay jug di yaqulu kulluhumu nafsi wa ahmaduna yaqulu ummati di ram ba waa penc mépp maasee ne waa kii mooy kan ba ñu ko tuddee ba tey aw nitam bëgg a jeexal penc mi ñu nar a dem sawara ñëpp ñu bëgg leen a jël tabbi àjjana sëñ Tuubaa nee na bu boobaa bu ma jógee bëgg a wax maay kan yàlla suñu borom tabaaraka wa taala moo naan ma toogal man maa lay présenté nee na ma toog bahabiyallahu kiraamal xurra wa bi baqa iyan nabiya sarra yàllaa may yëkkati man sëñ Tuubaa di ma présenté di ma puukare woo bu baax ña nag la may puukare woo man sëñ Tuubaa daal ne bu yàlla tegee ma bëgg a toog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy jugaat daal ne ma toogal jugal ahmadu ma présenté la xam la yaay kan baha rasulallahi kullal anbiya alayhimu azka salaamay rabbiya bi xurbati 10 sinina bi qidam xaalisatan lisul wujudi wal qidam nee na bu booba yonent bee may yëkkati di ma puukare woo ba nag man ci sama xalaatu bopp jàpp naa ne Seydina Moussa la sëñ Tuubaa di puukare woo yonent bi ndax bayit bi li ci nekk junj na Seydina Moussa ñaari yoon ndax fukki at la sëñ Tuubaa liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci li mu wax ne 10 sinina waaye nag sëñ Tuubaa bi mu fi ñëwee ba bi mu fi jógee mësta jóg ci liggéey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loola pacte baa tax muy wax
dafa wax ne Seydina Muusa keroog ba muy jaayanteeg Seydina Shuaybu ci mu fasal ko soxna inni uridu an unkihaka ihda ibnatayya haatayn ala an tajurani samaniya hijajin fa in atmamta ashran fa min indik wa ma uridu an ashuqqa alayka satajiduni insha Allah min as-saalihiin ba mu ko waxee ne ko damaa bëgg nga ñëw ma may la kenn ci sama doom yi waaye da nga may sàmmal juróom-ñetti at bu la soobee dolli ci ñaari at muy fukk xam nga kooku ko dolli la bëgg muy fukki at yi nga xam ne moom la Seydina Muusa sàmm fukki at ngir joxe ko canuk jigéen fukki at yooyu la Sëñ Tuubaa liggéeyal Yonent bi xaalisatan li zul wujuudi wal qidam ngir jëmmi boromam dong tax defu ko ngir jigéen defu ko ngir alal defu ko ngir lenn moo tax ma ne bàkk boobu xaw ma lu ci Yonent bi jublu bil xatt sinina wahdi man lam yakun muwahhidan zaja Sëñ Tuubaa nee na jihaad naa maag samay noonu man dong man Sëñ Tuubaa man dong ànduma kenn nga xam ne li muy baax moom Cheikh Ibrahima Fall topp Sëñ Tuubaa bëgg ko sopp ko xol bu naqari la ànd ak Sëñ Tuubaa keroog bi muy tàggoog moom ci bato bi ba Sëñ Tuubaa bind ko wax ne wajjahu muridahu ay fatan mamhun wa wadda al murida summa rajaa ila al jazirati bi qalbin wajaa nee na murid bi xol bu naqari la àndal moo Cheikh Ibrahima Fall mun ta tàqali ko Sëñ Tuubaa nee na moom Cheikh Ibrahima Fall rek la Sëñ Tuubaa wax ne tukki bi moom ab natt la ci am moom ay fatan mamhun ku ñu natt la ci tukki bi moom Cheikh Ibrahima Fall nee na mu dellu Sëñ Tuubaa bu muy dem wax di la wax jahatu bil xatti si wax di man lam yakun wahidan zajaadi bu muy jeexee anta wa rabbuka fa borom ko bàkkaar ak boromam ne ko inni laa amliku illa nafsi wa aqi am na keneen moom waaw am na fa man fi na man képp maag sama rak Sëñ Tuubaa nag borom daaru moo te àndutoon ak moom laa amliku illa nafsi wa aqi Sëñ Tuubaa waxu ko wax di la wax ma jàpp ne kon bàkk boobu Seydina Muusa am na ci cër ñaari yoon ak la muy baax ndekete kon Sëñ Tuubaa ab liggéeyam bu ñu ko gaaralee doo gis kenn koy mën a màndax ak darajey Sëñ Tuubaa ak ku mu mën a doon rek ku ñuy màndax ak darajey Sëñ Tuubaa ci liggéey bu sell ak liggéey bu mat waaye loola li may wax ne day junju daraje Yonent bi ndax bu waxee ne kulliyati mu'jizatun ta'aqqarat wa xayra xayratin ladayka duqirat man sama lépp du delluwut ci man waaye ci Yonent bi lay dellu nee na samay jaloore duñ ma ko askanele man Yonent bi lañ koy askanele te kat lu waay gàtt dégg-dégg xam ne sëñ Yonent bi moo gën Seydina Muusa kon loolu bu ca kenn déggee ne Sëñ Tuubaa la ñuy yëkkati teg ci kaw Seydina Muusa waaye Yonent bi lañ teg ci kaw Seydina Muusa te Sëñ Tuubaa daa dugg ci biir Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne lépp lu mu def guddi la ñu kilifa fëgg waru gëléem daal di ñuy tontul la ñu tëwoon ci ay masala daal di dellu ñu ne ko ku mu ne mooy Sëñ Tuubaa ndeke Sëñ Tuubaa roy na Yonent bi ba di waru gëléem ngir royee ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kilifa gu rëy nee na ma Sëñ Tuubaa àggoon na ci wut ay jaam ñu jaay ko ay jaam mu goreel leen ngir royee ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lépp lu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sa def ci sunna Sëñ Tuubaa def na ko te sëñ Musaa sëñ Saaliw wax na ne bari waa na ñoo xam ne dañuy wax ne dañoo roy sunna waaye li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan def nee na ñooñu kenn du ci roy sunna ba dem di ko def nee na loolu nag ñoo ngi ko dajale ci benn bayt muy xalaba xandaqa banaa wasala xam ma baytan nee na mës naa bale ab néeg bax-baxaa nee na nax na ay gone yëpp Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mës na koo def waaye kenn mës ta roy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ne da nga koo roy ba àgg ci bii daraja kon li ñu mën a jàpp nun mooy kenn ku mel ne Sëñ Tuubaa ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nun gisuñu ko waaye kenn ku mel ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te boroomam it daa amut ndax Sëñ Tuubaa li tax mu jël tempsam bépp jagleel ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu lam lay mooy sallallahu alayhi wa sallam kan la war a doon ndax ñun de li ñu jàpp ci sunu xol nun ab murit koo mën a dugal ci xelu murit bii ne ko ku tane Sëñ Tuubaa am na loolu moom faat koo ko gën a yomb sunu xel yi ku ci bëgg a dugal ne ku kawee Sëñ Tuubaa am na faat noonu moo ko gën a yomb léegi Sëñ Tuubaa ka nga xam ne moom la consacré temps bépp ci di ko liggéeyal kooka kan la war a doon kon kooka borom daraja ju màgg la war a doon mu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alaa yamutuuna li xaysin wa nakat fal xaasiduuna laa yufaariquuna kat Sëñ Tuubaa nee na yéen ñi añaan sallallahu nee na leen ak faatu rey na ngeen faatu na leen rey waaye yéen ñi añaane Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxtu wu nekk yéen a ngi ci coono ndax waxtu wu nekk yàlla di dolli daraja daa di wax ne moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam arju bi rahmatihi almuhdaati sayidina zawri madinatahu daara rayahin daarun mata maa yazurha zairun lihudan yasaad hiya daarul xaqi wa diin daa di wax ne maa yaakaar dem siyaare ji Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne am na ab seetlu bu sew ci bind Sëñ Tuubaa xam nga dañuy wax wàllam aj Makka ak sëñ bi waaye sëriñ bi moom
ziyaare yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lay wax waxtu wu nekk ziyaare yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lay wax waaye doo gis sax ci bind mi muy wax ci waxinu cofeel gi muy wax di ko waxee ci aji Makka ndax amoon na ngantal aji Makka waaye cofeel gi muy wax waxtu wu nekk da ngay gis ne day dellu ci atiri hatta yuzila awadi aka neexoon ma dem ziyaare yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci sama jëmm ak yazur minni haythu ma kuntu ya nee na waxtu wu nekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sama xolam koy ziyaare sama ruum koy ziyaare moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam man sëñ Tuubaa am na bayit boo xam ne nee na ci biir ab dun la ko waxee ci géej gi waaye ba ma ko waxee la ñu tàmbale di ko jàng ci bopp bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suba ngoon dafa am seetlu bu sew bu ma def foofu muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam barab bee ñu ko denc daa mel ne naar yi mu dëkkal wala ahlu Makka daa mel ne daraja ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am xamuñu ko ndax yàggul dara ca Jadda gee tëjji nañu fa barab boo xam ne ab feccukaay la te fa ñu ko tëjji sorewut ak fa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon daagu doon fa dox loolu xam nga ne bu fekkoon ne sëñ Tuubaa barabam biiri Tuubaa lépp luy xeetu caaxaan amu fi te fii barab bii kat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëkku fi waaye war mag yi mu war ma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba xaside yeeg alxuraan ji dong nga fiy dégg muy barabam bii waaye barab bële de ña fa nekk ñàkk war ma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ñàkk xam darajaam tax na ba nguur gi fa nekk fi mu ne Ben Suleymaan ak ñu demee noonu dafa am giir ñu daan yor maya ndox am giir ñoo xam ne xujjaaj yi ñoo daan yor seenuk añ am giir yoo xam ne xujjaaj yi ñoo daan yor seen lépp loo xam ne wàllum gëtt la Makka boo fa man ba ngay ñibbi si sa poos doo ko lamb wala yow la neex nii Tuubaa mel Makka ko meloon ñu dëgg baax nii Tuubaa mel tey Makka ko meloon laata yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te booba ay xërëm la ñu daan jaamu booba nit ñi dañuy ñëw am giir goo xam ne maya ndox rek lañ leen dox xam nga tey jii bu fekkoon ne màggal daa ñëw ñu ne séeréer yi ci Touba yëpp maye bu kenn mar foog naa ne liggéey bi dana mat bu ñëw ñu ne pël yi ci Touba yëpp fexe leen ba bu kenn xiif liggéey bi dana mat bu fexe woon bañ ne wolof yi ci Touba dana mat loolaa xewoon Makka waaye ñu dem ba yàgg fi mu ne Makka ñu naan ku say liir a jeex say ree jeex ñu dem ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëkk ba mu dëkk ñu ne ku say liir a jeex say ree jeex loola mujj ku ñëw Touba boo fii ñëw boo fexee ba kon fële kon ci secret ba moom lañ toxal andi ko fii loolu kuñ ko wax nga war koo gëm màggalu Touba dafa tekk lépp mu leer lii xew Touba ku gëstu histoire dem leen ci histoire ngeen gëstu ko loola lu leer la Makka la xewal waaye fi mu ne daa mel ne secret ba daa tuxu ñëw Touba te loolu ku gëstu gis ko loolu nag man mënuma koo jiñ lar dara lu dul kataballaahu tabaraka wa taala anna baytallahi alharam tarfa'uhu almalaikatu ila Touba loolu rek laa koy jiñ ma muy secret ba la ñu toxal andi ko fii fi mu ne capital bi ñu ko toxalee Ndar andi ko Dakar building ya nekkoon Ndar ma nga Ndar ba tey mbedd ya nekkoon Ndar ma nga Ndar ba tey waaye la ñu tuxale Dakar la ñu tuxale Ndar andi ko Dakar système la système boobu nag kon daa mel ne système baa tuxu ñëw Touba te loolu mbindum Sëñ Touba la dooy waxe daanu ko kon ñun ñi nga xam ne nun la suñu borom wërsëgale nu am Sëñ Touba damaa wax ne Cheikh Abdul Qadir Jilani ku baax la waaye bu ko yàlla sànni woon ci frontière Mali bii ñu ne ñun la ko yàlla booleeg ñoom dañu ko boole ñu ne ko waa Mali waaye ca digg Baxdaad la ko Cheikh Abdul Qadir Jilani bu fekkoon yàlla da ko sànni woon frontière Mali bii ñun la ko boole waaye Baxdaad la ko sànni Abul Abbas Tijaani ca digg Maroc la ko denc te Maroc ak Sénégal frontière wuñu bu fekkoon da ko teg ci frontière bi ñu ne dañu ko séddale te wa ma arsalna min rasulin illa bi lisaani qawmihi loola ab yonent la woon wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaasi bashiran wa naziran tamit yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko amoon waaye gannaawam la jeex kon keneen ku ñuy yabalaat ci ay wàlliyu kon jéem bala ngaa jégg làkk bi bay xam li mu lay digal ak li mu lay tere di nga xëtti ndigalam wax caay at dama ko laaj làkk wu jafee dégg la kon Sëñ Tuubaa sunu cër wolof lay làkk du leer da daan wax naan ki xam yàlla dégg na wolof kaay leen ma wax ko leen ko ci wolof lañ koy xamee di wax wolof yu wér gën koo dégg yàlla du ñu yabal koo xam ne dafa xees nit ñu ñuul ndax nit ku xees dafa xeeb nit ku ñuul te yàlla du la boole ki la war a tarbiya mu lay xeeb loolu mënta nekk Bilal ibn Abi Rabah lu ne daj na ko ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam saxaabi yu mag daan nañu jàkkaarloo moom di ko xas ba yonent bi di intervenir kon noonu Sëñ Tuubaa mii nga xam ne ci zahir si der bu ñuul la yor na noonu di làkk wolof na noonu moom la na suñu borom boole bu dul Sëñ Tuubaa dañ ko jéggaani doy la na suñu borom boole
muy doomi soxna Jaaratullaahi ñu xam ko fii ci réew mi ngay toppi mbokkam muy bokk réew mi yëpp ngay topp sëñ Mor Anta Sali muy bokk réew mi yëpp fii la ko sunu borom wàccee kenn jégganewu ko ci frontière di làkki wolof na nun ñu xam ko xami bokkam sëñ Soham sëñ Saliou day wax ne sëñ bëgg a defaroo la indi ci sa kër gii dafa am nett li boo xam ne dañoo wax ne sëñ Bay Jaxate daa ñëw ci kër sëriñ bi fekk sëriñ bi laaj mag ñi ne leen ku ne mu ne la sa jëmm ak sama jëmm ku la gënal fu mu ko laaj rek kooka daal di jooy ne ko Mbàkke sa jëmm jéem a gënal sama jëmm ji moo ma gënal sama waajur lu ne nga lim rek nee na bi sëñ Bay Jaxate ñëwee sëñ Tuubaa laaj ko mu ne ko Mbàkke sama jëmm jéem a gënal nee na mag ñi kër ci sëñ Tuubaa ne leen mag mu ànd ak xelam bu waxee te wax ji jubuwu la da nga koy laaj fa mu ko teg nee na daal di koy laaj ana fu mu teg li mu wax mu ne ko Mbàkke damaa dégg li sunu borom wax ci alxuraan ci àjjana ak na mu neexee ma bëggal ko sama jëmm ji jàpp ne fenn laa ko mënta amee fu dul sa kër gii ma ñëw fi ma dégg la suñu tashkurun suñu borom dafa wax ne yéen ñi gëm yàlla te gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu leen wax ak yonent bi mukk di yëkkati seen kaddu ca kaw muy gën a kawe kàddoom nee na loolu kat mën naa tax ngeen jëfoon lu bari ci lu baax ñëw yowmal qiyaam du ngeen fa fekk dara nee na yàllay jël lu mel na bulldozer dóor ko ca jëf ju baax ja mu màbb ba doon ab doom ngir ñàkk war ma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di wax ne waaye nit ki mën naa fees bàkkaar inna allazina yaxudduuna aswaatahum inda rasulillahi ulaika allazina imtaxana allahu qulubahum littaqwa lahum azim nee na ñi nga xam ne nag bu ñu wax ak yonent bi di ami teggin di ko warmaal di xam nañuy waxee ak moom nee na ñooña kat yàlla nattu na seeni xol ca ragal ko te ku yàlla ragal loo boppam nar na laa jéggal nee na ñooña kat bu ñu ñëwee yowmal xiyaam lu ñu mën a jëf ci àdduna njéggal képp la ñuy fekk ci yàlla te mën naa am ñu doon defi bàkkaar ci yàlla ndax magfiratun minallahi moom ku daa mooy yàlla ko yittewoo muy jéggalal yàlla ku mooy yàlla mooy yàlla jëf wala mooy yàlla xol xëy na mooy yàlla ga mën naa wuute nag ci darajaatul aarifina billahi waaye loolu la ñu sa bu xoroma bu ñu ciy nekk li xam naa fa lay ñaane dañoo wax ne marché njaareem bi dafa xawoon a jege kër sëriñ bi nee na bis am koo xam ne dafa jël alali jàmbur muy daa sàcc ñu di ko duma muy yuuxu ba jege kër sëriñ bi nee na sëriñ bee ngi doon wax ak mag ñi waaye mënatuñoo dégg li sëriñ bi wax ngir kooku yi di yuuxu di leen tànqal nee na bi sëriñ bi laajee ana loolu lu mu kenn ci mag ñi ñemewut a wax li nga xam bis booy wax ak sëñ Tuubaa ba ne ko dóor balaa jant so des na la dóor bis booy wax ak sëñ Tuubaa ba ne ko sàcc da nga dem sa kër doo fa fekk dara ba nopp ya barke lu ci tàbbi bi la am daa am koy jàng xasida bay àgg ci baatu wada bu ñëw jox ko sëñ bi ne ko baat dekk ci loxo bi mu ne ko day loxo fi yow mu ne ko waaw mu ne ko demal xooli mun jit muy dictionnaire mu xooli mun jit sëñ Tuubaa ne ko lu mu la wax mu ne ko nee na suul xaali mu ne ko bu ma la ko tekkiloon mu dal la suul xaali mooy mbir mu ñaaw sëñ Tuubaa ne ko bu ma la ko tekkiloon rek dalay dal kooku lu bu tekkee baat sax baat bi dal loo koy dégtal na leer barakatul maahi alayyan tashara wa asamat kulliyati wa bashara barke bi yonent bi daa sotti ko ca moom te ndab loo yenu nag mu toog xam nga ne nopp lay gën a lay njëkk laal balaa laal leneen kon sëñ Tuubaa lu waay di ko dégtal na leer nee na mag ñi daal di teg kenn ñemoo ko wax baatub sàcc kenn ñemoo ko wax baatub dóor ndax bañ mu dégg ko Abdourahmane Lo mii daa bay ba nawet bi jeex mu dajale ñaari bi maa ko bay beneen bi dama koo leb ci seko yi sëñ Tuubaa ne ko bii nga bay danaa ci ñaan ndax ñaqus di dégg kay gis ba xëy dee nag te jébbaluwul ka perte moo di ka bokk ak Bamba mii jamono di dégg kay gis ba xëy dee nag te jébbaluwul nee na ko ka perte kon bu fekkee ne kooka ñuy wax Yusuf ibn Ismaïl an-Nabahani nga xam ne moo bind jaami'u karamati awliyaay bii waa réew mi di jël ay wàllu yu ci référence di jàng di ñu wax seeni karama ak seeni jaar-jaar te doo ca fekk ku gën borom Tuubaa Yusuf ibn Ismaïl moom moo wax lii ci sëñ Tuubaa kon kan la ñu mën a yëkkatee ti teg ca kaw ba te kooka borom Tuubaa mënta nekk ca kaw loolu mënta nekk loolu mënta nekk kon nun yàlla daf noo jox ndam lu rëy a rëy rëy muy sëñ Tuubaa mi no am wallahi al azim bu fekkoon sëñ Tuubaa ab malien la nii ñuy déggee Messi dong lañ koy dégg nii ngay déggee Messi ñu naan ca réew sàngam doo ko tëj bët fu mu toogoon dong balaa faa nit a toog fay ay milliards noonu la ñu koy dégg waaye sunu borom may nañu ko mu ganee jamono ci sunu biir ci zahir si nekk ci sunu biir ñu yor der bu ñuul bii ñu yor di ko tiitaroo doonte sëñ bi nekku ci yooyu waxaadanil maahi min al ajnas nee na nekkuma ci nationalité suñu borom génne na ma ci waaye suñu borom may nanu nun nu bokk ak sëñ Tuubaa lii nuy wax ab der bu ñuul bokk ak moom lakk wolof yii di ko lakk ni mu ko daa lakkee loolu ak cant mënu koo weesu te bu yowmal xiyaamee ca la ñuy xam cër bi nu suñu borom cërale woon ci boole noog sëñ Tuubaa ca la ñu koy xam muy cër bu mat sëkk tey ak ëllëg ni ko suñu Muntaxaa di wax damay wax ne borom xam-xam yii ci yoonu murid dëddu àdduna lool ñoom dong doy nañu tegtal ci kenn ak sëñ Tuubaa ji ak ni mu nekkee ak ni mu dëddoo àdduna ak ni mu mel ci boromam
bu demee bay wax ci boromam ci sëñ Tuubaa daal ne bu yowmal xiyaamee bu ma yàlla taxawalee di ma présenté dara laa soxlawut li may présenté lu dul bëgg gi ma bëggoon sëñ Tuubaa ku mel ne Cheikh Abdou Samad mii ci suñu gannaaw xam ne sëtub sëñ Tuubaa la direct nga xam ne dara lu dul sëñ Tuubaa dund ci sëñ Tuubaa dong lay nekk ba mu yoonu murit bi lu waay ñàkk-ñàkk dégg-dégg xam ne sëñ Tuubaa dong ko ñor fu mu dégg kuy las-lasi ci borom Tuubaa dana fexe ba wóola ci ëttam bii ba fasanteeg yow ko la te loolu ñun la waroon bu fekkee ñoom ñi bokk ci sëñ Tuubaa ñoo amul sago ci sëñ Tuubaa ba ko laal ci sëñ Tuubaa sax te ñoo la ci gën a taq fop waaye duñu am sago ci yow kon sëñ Tuubaa nun ñi nga xam ne ay jàmbur lañu ci moom ci saayir si nun nan la mu ñu booleeg sëñ Tuubaa te balaa ñoo xam dëgg sëñ Tuubaa yow mal xëy am jot ba jaam ñëpp taxaw ku nekk dem fa nga àndal ba ñu xam ndax borom Tuubaa mii nu àndal dafa wax ne maa ngi tubaat saa bu ma ne maa ngi ñaan rek daal di yooyu waaye fii laay ñaan sëñ Tuubaa suñu borom dafa wax ci alxuraan ne waanatil wujuhu lil hayyil qayyumi wa qad qaaba man xamala zulma nee na bu yowmal xiyaami sunu borom bu nee tëll kanam ñépp ay nërmeelu ci suuf kenn du ñemee siggi sa kanam xool sunu borom sëñ Tuubaa ne isa li rabbi anatil wujuhu falil jinaani min xuli taw ji bu ñu demee ba kanam yi nërmeelu aw ma jotog di nërmeelu nan ma wan sama kër àjjana fa mu féete ma dem tàbbi koo xam ne bu kanam yooyu nërmeelu kooka day jaar fële moom ca autoroute à péage ba dem duggi kër ak àjjana foog naa boo ànd ak moom jaar nga fa nga war a jaar te sëñ Tuubaa damay wax ne plan àjjana bi mu wutal aw ñoñam du plan du fa baadoo la yooyu dëkk ak sancaan ya déedéet capital yi àjjana la sëñ Tuubaa fàggul aw ñoñam boo demee ci Yusuf ibn Ismaïl an-Nabahani moom wala Abul Fida ibnu Kasir ci bidaaya wan nihaaya dafa wax téere naaree wax daan ne àjjana ni mu bindoo digg àjjana moom la ñuy wax firdawsi ñoom ñoo wax booba borom Tuubaa ñëwagu ci zaahir si ci nga xam ne borom Tuubaa lu mu wax dëgg waaye li koy dëggal mooy boo waxee waxi sëñ Tuubaa mu dëpp ak wax ji day mel na sëñ bi daa ñëw fekk ñu wax ba noppi mu ràbbale ci seeni wax waaye alhamdulilah ba dañoo wax ba dem borom Tuubaa doog a ñëw nga xam ne coïncidence bi moom du mën a am téere wax ne firdawsi àjjanaa ko xarasa ko tiim firdawsi moo nekk ci digg àjjana bañ koy wax sëñ Tuubaa ñëwagu nanga mi junni at sëñ bi doog a bi sëñ bi ñëwee daal di wax ne foog naa sëñ Mor Sekre Jàll la ko doon wax nan ko ndax xam nga fa ma dëkk Ahmadu mi de àjjana la dëkk janatul firdawsi la dëkk moo képp ku mu yaakaar ku ko yaakaar daal ne ko ku dul yenent bi mënoo faa yóbbu kennam Ahmadu mi moo ku ma yaakaar fa lañ jëm te yenent bi gannaaw ba dara la ko mën kon digg àjjana mooy firdawsi jëlal plan bii ma lay wax mooy plan bi sëñ Tuubaa plan bii la nu sëñ Tuubaa fàggul ci àjjana wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. بل الممرك الأوتاني باق أعاذني من الشيطان أتى بل الممرك الأوتاني باق أعاذني من الشيطان بدأت بسم الله والرحمن وبرحيم المالك الأزمان فتح من سماته الفتاح لمصطفى سماته المفتاح بان لكل من له صلاح عن امتداح المنتقى فلاح آيات أحمد حوت كتب من أوحى إليهم ذو البرايا وذمن نبينا الماحي محا كل حذن عنا كما قبل منا متذن محمد صلى عليه ذو القدم تسر مني دواما القدم أحمدنا المختار كف دررا لغير نحوي أبدا والغررا أبقى سلامي ربنا المقدم على الرسول والنبي المقدم إن ابن عبد الله فاق الخلق جميعهم درجة وخلقا تسليم رب العالمين سرمدا على أجل العالمين أحمدا
يمن بن عبد الله قاد البركات لسكنات الأصفياء والحركات هدى أبي القاسم نور صدور تنوير مخجل سموس والبدور ينقاد للمختار من قاد الكرام لأ بكد قبل كد من مرام رفع الرافع رفعا فاقا وقلد الصفاء والوفاق أمداه قادت لنا الصلاح والأمن والتوفيق والفلاح حزنا سعادة بمن به الورى قلق من قاد إليه الصورى نفو النبي للقديم كشفا وحبه أغنى القديم عن شفا أنا له الله جميع ما اشتهى عليه تسليمه من غير انتهاء كتابه فوق جميع الكتب ومثله فيما مدى لم يكتب من ظن أنه يماثل الرسول فلا يفوز عند ربه بسول فابن عبد الله فاق كل من خلق أو يخلق عند ذي الزمن إليه تنحو الأنبياء ورسل يوم التقدم سواه يحصل هو الشفاعة التي عنها حجز سواه في اليوم الذي وحد نجز محمد صلى عليه لاحوم أفضل من خلقه مولاه نور النبي ذا ظلاما ورسله قد زحزح الملاما فرقانه فرق بيني أبدا قبل وبين كل من لم يعبدا شكرت ربي بنصر ونظام مع النبي ولي به قاد العظام نفو نبي لا ذينة مدر لي بان عند أهل بدو وحدر قاد لي المختار ما لي قادا من ربه بربه فانقادا عبادتي لمن محى الفتونا وقاد لي بالمنتقى المتونا رسولنا أحمد قد أراها بربه كل فاستراحا لنقاد من قادت به لي الحكم بالمنتقى الذي أجله الحكم سبحان من فضل خير مرسلي أحمدنا على جميع رسلي أبى الإله كون سيد الورى مثل الورى وقد هدى ونورى سلام رب الأرض والصلاة على الذي لانت به القلاة فعلت قلامي ومدادي والجسد في قمتي لمن كفاني من حسد يسر لله بقدمة المكين كل عصير راده كن فيكون واجأني الجميل بالبشارة في قدمة المختار ذي الإشارة صلاة ذي العرش العظيم والسلام على النبي المنتقى الماحي الملام زنت لربي مع الماحي سنين عبادة ثوابها محل أنين غفر لي ربي ما تقدم وما تأخر بماح قدما تاب علي توبة غسلت ربي يبكي بالنبي فانغسلت أرته على النبي مذ قاد لي ما قادني فحدثا زادني الباقي بجاه راقي ما قادني للسكون بالأوراق دعتني النعم للشكور بمدي عبد ذي الورى الشكور جميل مدي لا يزال بشرا سرا وجارا للنبي البشرى إلى النبي وجهت ما قد أغلقا باب جهنم وأن انغلقا قدت إلى المطار ما قد فتحا باب الجنان وإن فتحا فرحت خير الخلق بالقرآن وهو الهدى ومورد الظمآن حجب ربنا بجاه المصطفى بيني وبين كل ما لفا قلب للآيان مدح المجتبى
ولي يقود بالردى ما يتباك دب الإله بالنبي درا إلى سواي قائدا للبرا تعبت حياتي بنبي المنتقى وانقاد لي ما ودعو ذو التقى نويت ذكر مالكي على النبي رحمة كل أقرب وأجنبي قاد لي الإله ما به ظهر كوني عبد والقديم اشتهر رديت أمن جادني عبدا له قديم خير الكون واجهني القرآن بالحلاوة وقاد لي خير الورى التلاوة حديث خير الخلق لي أنيس بعد كتاب من هو الأنيس جاء لي الوهاب بالتناجي وهو تعالى خير من يناجي حويت في القرآن سرا وجبا ألا يزال أبدا محتجبا أتلو الكتاب راديا هم منزلي ردي عني ماحيا تذلذلي صلى على سيدنا محمد مسلما عليه خير صمد جاد لي الجامع بالمنافع مستغنيا به عن المدافع مع عيوبي من حماني النفاق بالمنتقى الذي جميع الخلق فاق تسليم من قبل مني الفرض على الذي به دفعت القرض تاب فؤادي بتوجه جذا ربي لي فيما كتبت رجذا توجهت لي من الجميل تحلية الباقي بلا قمول ملكني المغني عن الملوك به وبالماء عن السلوك قدمني الله على القدام بالمنتقى المثبت الأقدام حظت المواهب بغير كسبي بل بالإله والإله حسبي مدى لي الباقي الجميل مددا بالمنتقى الذي لساني صددا نبينا أحمد ذا دين الإله به كفاني الله در كل لا جدت له منذ حقلت بالقلام وقاد لي ما قد محى كل ملام من علي بالمنى المنان وبالنبي تسولي الجنان من علي بصفى الديان وبالنبي فارقني العصيان قلوب أهل الله لي قد أقبلت بجاي ماح لي ولا قد جلت أمداه خير العالمين أحرجت مني عيوب النفس وهي خرجت محمد ظاهر مطهر ظاهر من إمته تطهر نبينا باطن مقدس مطهر من اختراه اندس نزع مدعو إلي سرا كليتي كفى الأذى وسرا عبادتي توحيد ربي وسنا على الذي طاق لغير الوسنا تسليم من جل عن المثال على النبي الفائق الأمثال إلي قاد بالنبي الله بشار لا إله إلا الله محا توجه الأذى للصمد قبل بمن هو النبي محمد إلى سواي ينتهي الدجال وكل ما والاه والأوجال بت الإله بالنبي سرمدا بيني وبين كل من لم يحمدا تواب من لا يعبد الله انتهى إلى سواي وردا لي ذو انتهى سبحان من إلى الجنان عصما كليتي أبدا به مقتسما غنيت بالله مع النبي ولي به يكون بالمرضي فزت بعصمة من الأكدار في هذه الدار وتلك الدار بالله رمت بالنبي صفوا وأمنا وبشرا وعفوا شكور كل بوجهك الكريم ببصر ورغد ليس التنيم لوجهك الكريم صف عمري من كدر يا ذا الورى والأمر
ثم لسعي السابقين الأولين سعي وببشر جميع الأكملين شكري تقبل يا شكور واحمني إلى الجنان بالمنى والأمن تبت إليك اليوم فاقبل المتاب وليهب بحق وجهك الكتاب علي من دار بصفائي ولتغنني بصحي عن صفائي قل لي علوم الأصفياء كالأولياء بالمنتقى المختار نور الرسل زدني بحرمة النبي علما ولا توجه لجهاتي ظلما علمني اللهم علما لم يرى قط لغيري ولغيري لن يرى قل لي كشف الأولياء وقل لي تكن لي بأمان هديتي خذ للنبي كرما يا خير من أغنى ومن تكرما فرح رسول الله بالحروف تهي وجد للدهر بالمحروف قد لرسول الله زينة البشر من جهتي ما لا يؤد من بشر محمد صلى عليه الله بانت لكل عاقل حلاه كون أبي القاسم نور الأنبياء بان لغير الأشقياء الأغبياء كتاب أغمد سواه نبينا كتابه قد أكملا ما قبله وغيره قد جملا تسليم من جل عن نحل وولد على ابن عبد الله أفضل الولد أرسل من ليس له كفوا أحد محمدا وقد كفانا من جحد فالق صل أبدا وسلما على الذي تقديمه قد علما نافع صل بسلام الاختتام لو على بدء الكرام والختام جرجفتي برم توبا أم المرام جرجفتي برم توبا أم المرام جرجفتي برم توبا أم المرام جارام مام شعب فال أبو رجال جرجفتي برم توبا أم المرام جارام مام شعب فال أبو رجال جرجفتي برم توبا أم المرام جارام مام شعب فال أبو رجال جرجفتي برم توبا قادم رسول جارام مام شعب فال أبو رجال جرجفتي برم توبا قادم رسول جارام مام شعب فال أبو رجال جرجفتي برم توبا عبد قديم جارام مام شعب فال أبو رجال